ak seen i càmmiñ macha allah ak samay doom macha allah ñëpp di nuyu nag Alima bëgg koo gis nga koy fay man maa la bëgg bu yàgg nga bëgg ma ñu koy defante macha allah fii miin nga fi doo fi gan barke laa ci fàllu waaye tey nag dafa am yeneen yoo xew muy këri tey du ma tëgg lëmbal non borom fulla laa tey moom nanu mbeeraay rek ba soirée bi jeex ñu lekk suñu mbaxal ñibbi non da ngeen di leeral wala ngeen di wóor amul problème dama ni seetaay bi nga naan góor du am dëgg non déglu ma man maa moom sama soirée non waa ndey yi du fi yéeg lëmbal amul nanu mbeeraay ma woo ñi mbeeraay ñu waxtaan Alima non dama lay expliquer de moo tooñ tey amul lëmbal amul dara na ma bàyyi ma mbeeraay normal bu dee non nañ see rek garaawul tan lëmbal rek ndey yi moom waa koy jox may leen ma ñëw man merkat laa te su ma meree du ma bàyyi merkat laa te su ma meree du ma bàyyi Kia maa ngi lay nuyu yéen sa doom la waaye xale bu bële ñu ko ko ñu waxtaan ak yéen salaamaaleykum Ngoné waaw xam naa bi lay kay ma wax la lim la def rek la ma def ñoo bokk benn defin rek yegg na ma kete bi ñëpp xam na ni mu demee xale bi te waaw mooy ma ngir dem bi sëñ Fallou Mbacké mi nga yaakaar foofu moom amatul leneen luñ ci teg na Yirim ala nga kaay nga tuubal sa yaay tuubalal sa yaay non garaawul wuy ma xam nga li ma la wax xam nga lëmbal gi mënut a ñàkk ndax moo ma fi indi man nii solo oyof xam naa li ma la wax day Yirim moo amul doom toogal nii rek nga tuub da ngaa dëgg bopp trop ay affaire de jëkkër bu ci dugg boo amul bu ci dugg seddaay bi bu dugg ci ay affaire de ñàkk jëkkër quand même amoo kay bàyyi sa yaay am ah yow sëy woo nga ne dul sëy yaay noppil amoo loo wax sukkër rek nga baal wàccal sëñ Fallou laa ci teg de ak looy waaj a wax rek sëñ Fallou laa la wax moom rek laa la ñaan man waxee ma ko dara sax man damaa dem néeg waaw ci suba si nee na li mu gis ci ay tuura ma gis ay karbet karbet Ngoné Ndiaye karbet tamit karbet karbet Ngoné Ndiaye karbet ma gis ay karbet gis ay tama ay tama ci biir néeg bi waaw ma gis fer yoo xam ne mosuma ko gis ñu toll nan la kan yi ni mu toll lii la mu naan damay waaj a dem non ko sëy yéen a mu bu la expliqué yéen li ma gis ne dama ko wax barke rek mais eggul sama xol maa ngi baalu nga Yirim damay dem toog de taxawaay bu yàgg bi mënuma ko tuubal rek waaw kay day jaay léegi tuubal ay tam ndey sama maam daan duma tundaram bëtali duma man sama maam daan bëtali duma maam booy daan bëtali duma sama maam soo ko tooñee mu bàyyi ba déwén xool yeneen fukk yu ko toog boole leen duma maam booy daan bëtali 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 duma sama maam daan bëtali duma sama maam daan bëtali
naa baal nag sama doom tàccu leen ko nag ndeysaan jooy na bay bëgg a dee naa baal sama doom naa baal sama doom dëgg la moom sama doom la sama xarit la sama conseiller la damay wax ak moom daf maa xam piir ma ñëw waay daf maa xam piir di sama doom di sama xarit waaye nag moom ma xam-xam wax dëgg yàlla Seydou jote na ma bàyyi ma sëyi voilà moom ñaanal ma jàmm di sama tànk yi di metti wax dëgg yàlla nee na ma soo sëy rek mu jeex bàyyi ma dem sëy nag jirim waaye nee na ma doo ma sa sëy loolu nag wax dëgg yàlla nag public bi nag yéen a war a àtteeg moom loolu dafa doy waar ak fi temps bi toll voilà ak seddaay moo tax ndeysaan ma jooy ni ko Yirim est-ce que bi ngay wax loolu xool nga mois bi ni toll ndax ma damaa xam mois bi tubaarkàlla dama koo xam dama ko maîtriser mais mi ngi noonu yàlla yàlla def jàmm jaajëf kontaan naa tàcc li ngay Yirim bu baax a baax. heureusement sax ba Sénégal seetlu rek moom mais da nga war a jubóo nag looloo ñu fi indi ñun tamit. mais dama koy wax li ma ko bëgg a wax ba pare door a jubóog moom. wax loo ko bëgg a wax. non dama ko wax fii yéen kay da ngeen di xaar jubóog rek léegi yow ñun dañoo bëgg nga jubóo ak sa yaay ak doom waruñoo laale ndax nag da ngeen a bokk li nga xam ne moo ma tooñ man am naa droit ne bëgguma mu sëy yow sa yaay nga ko bëgguma mu sëy waaw am naa ci plein droit yow ngaa xool sa yaay parce que samay bagage yu yaay samay xeetu bagage yu yaay xam naa ko man yéene ma ko benn paa fii waaye la mooy seen problème ba yéene wala ko sa yaay ma ne xam naa li may wax bu leen ma tooñ sa yaay nag Sénégal loolu lañ bëgg tollu lañu ah waaw baax na maa ngi xaar kilifa yi ma war a yóbbu ma jubóo ji ça dépend rek jubóo bi moom fu mu ne nii maa ngi xaar yi ma war a yóbbu rek daa mel bëgg ngaa jubóo de ah mais tamit après tout sama yaay la dëgg neexul te namu nga jàkkaarloo waaw na mën naa jàkkaarloo ak moom nag namu ngaa waxtaan ak moom waaw maa ngi lay kontaane maa ngi lay bàyyi xoolal xale bi li mu sañse immateel la non non damay xool li nga sañse rek immateel rek moom mais da nga war a jubóo nag looloo ñu fi indi ñun tamit mais dama koy wax li ma ko bëgg a wax ba pare door a jubóog moom wax loo ko bëgg a wax non dama ko wax fii yéen kay da ngeen di xaar jubóog rek léegi yow ñun dañoo bëgg nga jubóo ak sa yaay ak doom waruñoo laale ndax nag da ngeen a bokk li nga xam ne moo ma tooñ man am naa droit ne bëgguma mu sëy yow sa yaay nga ko bëgguma mu sëy waaw am naa ci plein droit yow ngaa xool sa yaay parce que samay bagage yu yaay samay xeetu bagage yu yaay xam naa ko man yéene ma ko benn paa fii waaye la mooy seen problème ba yéene wala ko sa yaay ma ne xam naa li may wax bu leen ma tooñ sa yaay nag Sénégal loolu lañ bëgg tollu lañu ah waaw baax na maa ngi xaar kilifa yi ma war a yóbbu ma jubóo ji ça dépend rek jubóo bi moom fu mu ne nii maa ngi xaar yi ma war a yóbbu rek daa mel bëgg ngaa jubóo de ah mais tamit après tout sama yaay la dëgg neexul te namu nga jàkkaarloo waaw na mën naa jàkkaarloo ak moom nag namu ngaa waxtaan ak moom waaw maa ngi lay kontaane maa ngi lay bàyyi xoolal xale bi li mu sañse immateel la non non damay xool li nga sañse rek immateel